jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 mun nañ ne conseil des ministres bi nga xam ni gouvernement bu yees bi daal na koy amee yemal mercredi bi ñuy génn jur na ak coow bu baax a baax ci ñaari nomination yi nga xam ni jamono guñ toll ni ñoom li nga xam ni moo di rapport dafa leen daal di épinglé woon ba tax na mun nañ ne coow daal na jur bu baax a baax rawat na ki nga xam ni moo di wuyoo turu Samba Ndiaye ndax kat jamono gi ñi nga xam ni ñoo faro ci Pastef nekk ñoom ñëpp ay autorité ci jamono gi dañ daal di xamle bu baax a baax li xale Pastef yi wax lañ daal di ànd ba tax na lu mu gën a gaaw ñu daal dàq ki nga xam moo di Samba Ndiaye loolee sax guñ ci xam ni Guy Marius Sagna Abass Fall ak ki nga xam ni moo di Waly Diouf Bodiang ak ñu ni mel ñoom ñëpp daal nañ ànd ci loolee mën nañ ne moom Samba Ndiaye nekkoon directeur général des grands trains du Sénégal jamono guñ toll nii nekk nouveau PCA bi fi nga xam moo di SN HLM ginnaaw bañ ko nommé mercredi passé foofee ca conseil des ministres moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci nomination boobu lee jur na coow baax moom ancien maire bu Ndofane Guilé daal dina sant ak ngërëm jëmee ko ci ki nga xam ne moo di président de la république jàpp ki nga xam moo di premier ministre am ci projet bi nga xam ni moom lañ ko daal di fal dina xam ne bu baax a baax lépp lu mu mën a def dina def le tout ba daal di défendre boobu lee projet loolee sax tax na mu daal di xam ne lépp lu mu laaj lu nekk dina ko daal di def ci sant ak ngërëm jëmee ko ci premier ministre am bi di Ousmane Sonko ak président de la république ci waaye nag mën nañ ne ci confiance bi nga xam ne amee nañ ko ca moom waaye nag lu ci mënta am ba am coow du jur na bu baax a baax ci ginnaaw di nomination bi lee néegi ni démb ak pétition daal dina juddu lancé ko ci ngir li nga xam ne moo di militant ak sympathisant bu Pastef ñoo ko daal def ngir daal di sàkk bu baax a baax ci lu mu gën a gaawee tàkkum ki nga xam ne moo di Samba Ndiaye ci loolee démission bu gën a gaaw waaye mën nañ ne ci noonee gii di Guy Marius Sagna lu mu daal di xam ne mooy li ñu koy sàkkoo ci lépp lu leen dul moom sa ñi nga xam ni moo di Samba Ndiaye ak dee yi nga xam ne am na ci manifestation yi nga xam ne saa su ne ñii dañ kaa def ngir daal di eggale ngir projet bi daal di mucc ay daal di falu ci loolee sax ginnaaw bee Guy Marius Sagna daal di sàkku bu baax a baax ci lu mu gën a gaawee kii di Samba Ndiaye dafa daal di waate dem ci demin bu gën a gaaw ci loolee sax mën nañ ne directeur général bu autonome bu Dakar di Waly Diouf Bodiang noonu la ko daal di defee mën nañ ne ci noonu tamit ki nga xam ne mooy woowee boppam borom Ndakaaru di Abass Fall noonu la ko daal defee ci boobu la jamono mën nañ ne moom mi nga xam ne moo di Maïmouna Bousso daal di xamle ci jamono gii mën nañ ne xaw ma Samba xaw ma Demba ci mën nañ ne 72 heures moo des lii di démarrage bu campagne électorale daal di commencé soxlawuñu benn yoon ñi nga xam ni ñoo daal di fexee la tur daal di wàññi li jëm ci wàllum seen ambiance ci ñoom ndax kat loolee nanguñu ko benn yoon ba tax na lu mu gën a gaawee nda daal ñu ngi sàkku bu baax kii di Samba Ndiaye moo daal di def démission boobee libération di xamle bu baax a baax te tey jii mën nañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba nga xamee dafa daal di nommé ñaar ñi nga xam ni ñoom ñi lee Cour des comptes dañ leen daal di épinglé woon ndax kat moom Samba Ndiaye mën nañ ne dañ kaa daal di épinglé woon ci li nga xam ni moo daal di jëmoon ci lenn li nga xam ni moo daal di jëmoon société infrastructure bu réparation navale de Dakar naa di amee woon waaye tamit mën nañ ne ci coow ki nga xam ne moo di Covid 19 Cour des comptes daf daal di woon nañ saytu bu baax a baax ci ubbi ab enquête judiciaire jëmee ko ci kii di madame Madeleine Suzanne Lo ngir kat moom mi nga xam ni jamono guñ toll ni moom lañ nommé DAGE foofee nga ministre de l'industrie et du commerce mu nekk actuellement comme nag jamono gu ñu toll nii moom mi nga xam ni moo di madame Madeleine Suzanne Lo ak ki nga xam ni moo di Samba Ndiaye ñoom ñaar ñi lee dafa nekk ñi nga xam ni rapport dafa leen daal di épinglé woon kon nag ana lan moo waral tey jii président de la République mu daal di fal ñoom ñi lee te da mën nañ ne dafa waroon def saytu bu baax a baax ndax kat daal di xamle ñoom ñaar ñëpp dañ leen daal di épinglé woon ci lu jëm ci Cour des comptes waaye nag lu mënta am ba am ci ginnaaw bi nañu xool naka la wan di mujj ak gëtam ndax ñi lee dinañ leen dindi seen poste yi li am déet bu leen di fàtte abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ne lu ñu daal di jàppale la Buzz Actu 221